أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisal yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal utiya annabiyu sallallahu alayhi wa sallama bi rajulin qad sarib qaal idribuuhu qaala abu hurayra fa minna addaaribu bi yadihi waddaaribu bi naclihi waddaaribu bi thawbihi falamma nsarafa qaala bacdu alqawmi axdaaka allah qaal laa taquluu haada laa tuciinuu calayhi shaytaan rawaahu albuxaari abu hurayra yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na dikkee foon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci waajoo xam ne dafa naan utiya nabiyu sallallahu alayhi wa sallama bi rajulin qad sarib qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne idribuuhu dóor leen ko qaala abu hurayra nee na fa minna addaaribu bi yadihi nee na am na ci ñun ku koy dóori ci loxaam waddaaribu bi nacli ak kuy dóore ci ay dàllam waddaaribu bi thawbi ak kuy dóor ci mbalaanam xam ne comme am na ca ña nga xam ne ñoo doon dóor waa jooju nga xam ne dafa naan dañ indi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na ci aji dóor ci loxoom ak aji dóor ci dàllam ak aji dóor ci mbalaanam falamma nsarafa ba mu wëlbati ko qaala wax baadul qawmi lenn ca nit ña axdaaka allah di ko wax nan ko yàlla na la yàlla gàcceel qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa taqulu haada bu leen wax lii laa tuciinu alayhi shaytaana bu leen dimbali shaytaane ci moom dimbali shaytaane mooy loolee nga xam ne moom la nekk shaytaane da ciy bég te mbégteem la taaram la lu koy neex la te lool itam la koy yéene bu mel ne kon suñuy ñaan loolee di wax loolee dañuy dimbale shaytaane ci la mu bëgg kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen wax lii bu leen dimbale shaytaane ci moom kon bu leen jàppale shaytaane ci loolee nga xam ne moom la bëgg te mooy ak gàcceem day mel ne lay yàlla mooy ñaanal ko yàlla su borom bi subhanahu wa taala musul ko gindi ko mu génn ca loolee ba nga xam ne shaytaane du am ndam ca moom yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh